Assalamualaikum YouTube ñu ngi leen di siyaar di leen nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam tey ñu indi leen vidéo bu am solo ci wàllum ngóora góor ñi nga xam ni ndoxum siti da leen a jàpp ba seen ngóora taxawatul wala seen ngóora yëgatul ci lañ ci daan yëg wala ki nga xam ne dafa caaxaan ba ngóoram yëgatu ci lam ci daan yëg wala ñi nga xam ni seen ngóora dafa jekki saay di ko def wala ñoom lañ daan yëg lekk gi tax na ba yëgatuñ ko tey nag ñu indi leen lu am doole yuy dindi yi nga xam ni moo teree ngóora gi dëgër këcc kon ñu àgg ci. nekk leen ci rek day gën a neex rek di gën a baax di gën a sell di gën a bàjj na rek nag waaw bu leen geesu bu leen taxaw bu leen déglu bu ko defee vidéo baa ngi ñu leen ni siyaaraat bu baax di leen nuyuwaat bu baax di leen santaat bu baax te di leen wax ni lépp gis nañ ko seen yéene rafet na encouragement yi gis nañ ko te gën nañoo sawarloo te di wax ni fu ñu toll fu ñu nekk ñu ngi ñaan yàlla di leen defal jàmm ak xéewal di ko defit ci mbir yi ngeen di jël te amu ci yaqin amu ci wóolu amu ci xel mu dal ñuy ñaan suñu borom ginnaaw barke bi mu ci def mu gën a yokk barke bi ba képp ku ko gis ci vidéo bi ci YouTube bi jariñoo ci te it di leen ñaan ngeen di abonné di partager vidéo yi ndax loolu am na ci solo ndax jullit rekk mën a jariñ mbokk jullitam te même bu nekkut sax wàllum jullit bépp xeet boo mënti nekk fii la ma fiy joxe naa joxe sax yoo xam ni même ku dul jullit sax danga ci mën a jariñoo ndax ñun jëmmi nit ci lañuy xool waaw ñun jëmmi nit ci lañuy xool leneen li des nag ñu bàyyi ci loxoy suñu borom te di leen ñaanal te di leen santaat tey nag xam naa vidéo bi du gudd lool waaye nag bég lañuy waxee rek saa su ne ndaxte waa ji danaan topp leen ma jarut di xërti mbaa di gàddu yar moom la ko mag ñi di waxee defal jëf ju rafet joo xam ne nit ñi dañ ci bég ba topp la te génneel la nga xam génneel la nga mën jariñ jaami mooy li ëpp solo ñun loolu lañuy doxee te di leen wax ni toujours fu ñu nekk suñu xel ak suñu xol yépp a ngi ci yéen waaw kon ñu àgg ci mbiri ndànk rek tey ñu leen indil dafa am solo ci ñeenti mbir yi ngeen di gis kii ngeen di gis mbàccoor la kii senjeñ la kii sump la kii nag mooy daj dëpp gi waaw li waa ji naan mooy lay xolom cin li bu ko defee tey vidéo bi doon na vidéo boo xam ne dama cee bëgg lool ndaxte li ñu fi indi nii tey solo gi nim ko amee moo tax bul ne amaguma soxna wala tollaguma fa nga xam ni damay sëy ba duma ko jël yow mi nga xam ni jeune nga di seetaan vidéo yi lay wax lii nga bàkku xel ndaxte ndencum mag laa jël génnee ko ngir jaami jariñu ci waaw ndax man ñi kii dafa doon lu gàtt ba pare bari doole damay bëgg la may joxe rek du doon loo xam ni day jafe ku ne dañ leen ko wan nag nañ koy defaree ak nan nga ko mën a defee ba am lañ ca bëgg ak it ñaata fan nga koy jëfandikoo ak nan nga koy jëfandikoo dañ leen wax lépp waaye li ëpp solo lañ leen di wax muy lii li muy am solo li ko ëpp solo ngi nii moo tax ñuy wax ni
li gën a rafet ci mbir yi mooy nit dafa laajal ñëpp, ndax lii doon na loo xam ni tey dafa doon li tubaab bi naan sujet sensible. waaw dama xëy na danga dégg tubaab li waaye sujet sensible dafa doon loo xam ni nit ñi duñ ko laal, te mooy ndoxum siti bi foofooy xasan. waaw parce que dafa doon loo xam ni mu mënee dimbali góor ca lal ba jigéen du ko yab. kii ku ko geetaloo jigéen du la mës a yab. même boo yoroon it ñeenti jigéen ci benn kër, jigéen du la mës a yow moom daan la ci lal du yomb de wallahi du yomb, ndax kii tey ñu leen indi dama cee faj nit ku yomb, xuma la kii de yomb ba mënatu. waaw kii tey ku caaxaan ba yaram ba yëpp tas boo ko joxee mu mel ni ka dellu ndaw. waaw indi luñ leen jinjeer indi luñ leen lene lii rek lañ leen indi. ku siti jàpp it ba nga xam ni doole jafa nekkoon nekkatu fa, boo ko joxee da nga seetlu ci moom lim lay njëkk a wax mooy siti ba moo demaale. ki nga xam ni it xanaa kay kenn la ñuy wax mooy ki nga xam ni imuritam dafa sori jàngoroy kajoor. kon bokk jàngoroy kajooram dafa sori ba dem ba chronique kookoo ñuy jaaxal. waaye kii moom tey bu nekkoon même jàngoroy kajoor la koo fekk ci yow daf koy dindi. mooy mbokk tëyër li ndeysaan bëgg liggéey rek jàppale seeni waajur ak seeni njaboot moo tax. te liggéey yéen ni dafa metti wala sëfoor yi ndeysaan même ñi nekk toog ci bureau yi sax ndeysaan dalee ni dal. waaw hémorroïde moom da ngay reeba tas, dafa lëmbe jamono, ñàkk ngóora gu bari daf ko waral ak it lekk gi. waaw kii même bu fekkoon lekk gu nekk ngay lekk it sa ngóora du ci yàq dara it du ci mën dara. te di leen wax it góor dafay fegu di fàggu, ndax mag ñi dañ daan yor seeni mbiri bopp. waaw buñ gisul lañu xam rek daw gaaw laal ca. kii tey yow mi may dégg bu nekkee sax suñu borom dafa dogal nga am ay doom yu góor yu dëgër, na nga leen wan vidéo bi partager leen ko wala jox leen ko ngir ñu geetaloo ko, ndax jàng du wees. te it ñun Sénégal nañoo tàmm yow jàngoo du wax ju yàqu la. ndaxte xam-xam bi nga doon nag bi nga jàng ak bi nga xam ne dañ la koo jox ak yépp xam-xam la. li am solo mooy na wér. waaw te jàng du wees. xam nga luy wees li wolof naan jàng du wees, jàngi mooy wees. kon te it li ëpp solo ci nit mooy toujours na ngay jàpp ne xamoo, te danga war a gëstu gën a mën a xam. même boo gisee loo xam ne xamoon nga ko sax teewlul vidéo bi ba noppi. boo ko teewloo xëy na nga dégg ci loo xam ne xamoo woon nit dana ci dox. toujours nañuy bàyyi xel leen muy nit tànk yaa ngi dund bés bu yàlla sàkk, tànk yaa ngi noyyi yaa ngi am ak tan. même boo amul ak tan sax danga walay jàng, ndaxte nañuy ibbi suñu xel di ko bàyyi ci lañuy mën a jariñ, tey jël suñu xel di ko bañ a def ci li nga xam ni mbiri àdduna la. waaw ndaxte tey télé ba day am ay mbir yoo xam ne dangay reeba tas, te ñëpp a cay bàyyi xel. kon ñu ñëw ci mbiri. waaw kii mbàccoor la. waaw kii senjeñ, kii sump, kii senjeñ, kii mbàccoor. fii da ngay ñëw salaatul faatiha, kii yomb na. ki bind gi boo ko mënut sax mën nga woo sag doom wala nga woo ku la ko mën a bindal, wala nga woo xale ba nekk ca koñ ba wala sëriñu daara ba nekk ca koñ ba. yomb na, gàtt na, koo jox ñaar téeméer wala téeméer mu bindal la ko, ndax kii moo may kii doole. da ngay bind allahumma salli ala sayyidina muhammadil fatih lima wulika wal xaatil ma sabaxa naasiril haqq bil haqq wal haadi ila siratikal mustaqim wa ala aalihi haqqa qadri
xaari xaqadiri nga def fii tadd lii lin defaat xaari xaqadiri defaat fii tadd lii lin defaat xaari xaqadiri defaat fii tadd lii lin noonu nga koy jàpp xaari xaqadiri fii tadd lii lin 14 fois nga koy def xaari xaqadiri fii tadd lii lin xaari xaqadiri fii tadd lii lin xaari xaqadiri fii tadd lii lin noonu nga koy jàppee xaari xaqadiri fii tadd lii lin muxtaari azim subhaana rabbika izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdulillahi rabbil aalamiin noonu nga koy bindee boo ko bindee ba noppi jarul nga tëjee ko salaatul fatiha nga def salaatu ala nabi tëj salaatul fatiha dafa tënk salaatu ala nabi yu bari tey vidéo bi loolu la woon te di kontaanaat lool ci yéen xam naa tey xaw naa gudd lool waaye njariñ jar na lu ne macha allah. waaw man de dama juum ci mbiri moo waral ma génnee vidéo bi dugalaat ko ndaxte kilifa ma woo ci bëccëg gi am lu ma expliqué waaye comprendre ma woon mu ne ma dellu ci vidéo yi ba ma def ci ngóora juum naa ci ma xoolee vidéo bi nag fi muy waaj a jeexee ma xam ni expliqué wu ma nañ koy defee te jaaduwut te maa ngi jéggalu bu baax moo tax ma xool bagage ma ko defee woon ndaxte def na diir ci àdduna bi te expliqué wu ma woon nañ koy defee te jaaduwul maa ngi jéggalu bu baax te di leen wax ni metti na ma lool que mbiru cuune yi metti na ma lool waaye chaque jour la yàlla day wan ni nit ni matoo waaw nit ni matoo man loolu laa ci jàngee waaye doon na lu ma metti lool te maa ngi ciy jéggalu képp koo xam ni mbiri xamoo woon nan nga ko doon jëfandikoo ba mu jaaxaloon la ndaxte la promesse est une dette te maa leen ko promettre maa ne leen maa ngi def vidéo ngóora nga gis ni ngóora lañu wax mu ñor la nga tàpp ci vidéo bi ba noppi gisoo nañ koy jëfandikoo neexul ndax bu ma daloon danaa ne kii de wanu ma nam koy jëfandikoo te waroon na ma ko wan mooy gën a jaadu te it loolu neexul nit def ko nit te maa ngi jéggalu bu baax te di leen wax ni man awma lu dul yéen kon bu mu juumee ci dara rek jàpp naa ne bu mu leen jéggaloo ngeen jéggal ma te maa ngi leen di ñaan ngeen jéggal ma ci njuumte gi ma def ma ne sump gi benn ngay jël nga def fa nga xam ni moom nga koy mélanger ko defee senjeñ dafa xaw a wex moom ndoxum siti dañ ko ci wuuli ci faj mi lool waaye dafa xaw a wex moom nga def benn mbàccoor gi nii nga ko gisee moom nii ngay def da ngay jël lu tollook ñeent moom du bari da ngay jël lu tollook ñeent nga def nga doon di jël nag salaatul faatiha bi nga def bu ko defee kii ngay jël nga def ko ci 1 litre ndox di ko naan heure boo xëyee suba balaa ngaa lekk dara nga naan ci doo ci naanaat heure boo xëyee suba balaa ngaa lekk dara nga ciy naan doo ci naanaat boo xëyee suba nga ciy naan doo ci naanaat dama bëgg mu leer nañ kenn ku nekk bañ cee defum njuumte ndax tey def ak njuumte defaat ko dafa jaaduwul maa ngi jégaluwaat bu baax te di leen wax ni vidéo bi loolu la woon